الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا. bisimilah barke borom Touba. kon mbokk yi ba tey ñu ngi wéy ak yéen fii ci Touba ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jëwriñi Xaadim Rasoul. noonu ngeen ko seetaane ci direct bi waaye xool ko ci suneen yi reportage yi jiitu muy zikrullah bi ni ko sëriñ bi diglee. zikrullah bi juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu noonu la ko Baye Fall yi defee, noonu lañ ko daal di respecté heure bi nga xam ne nii ci teewaayu kuréelu zikrullah yi waaye ci teewaayu ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi. boo leen gisee fi ñu taxaw nag buntu résidence Khadim Rasoul ci biir nag kuréelu Hizbut Tarqiyyah mu ngi ci biir, waaye ñu jàkkaarloo ak bâche bi nekk buntu kër Sëñ Fallou di bakku ci bërëb yi nga xam ne ni foofu la ñuy dundalee njàngum xasida mi. biir jumaa ji ñuy jàng alxuraan ñoo fa nekk, waaye yeneen kër yi nga xam ne dañoo wër jumaa ji itam noonu la ñuy dundalee njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi. ni ko sëriñ bi digle woon rek bu 10 heures jotee rek ci la ñu daal di tàmbali njàngum xasida mi ci kuréel, waaye li ko jiite nag durusub alxuraan bi ak xasida yi dafa àndoon ak zikrullah bi. kon ci kanam tuuti ñoo ngi fii buntu résidence di xaarandi xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu war a ñëw nag fi nga xam ne ni foofu lay nekk ànd ak mboolem kuréel yi nga xam ne ni tey jii ñu ngi tàbbiwaat ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ci fàttali di ñaari ajuma yoo xam ne nii tey lañ ko tàmbale ak bële di ñëw zikrullah jàng alxuraan jàng xasida di ko ci ñaanal mu yàgg fi loolu tëwër. kon ci kanam tuuti dinañ ànd ak yéen ci deuxième partie bi muy li nga xam ne moo di njàngum xasida mi. alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan. alhamdulillahi alkarimi dhil بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينه، وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك. ثم إليك لا إلى سواك قد سرت لما لم أجد شرواك، فجدت لليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كاد امتداد. Abdou Dieng ñu ngi lay ziare bu baax di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bi muy njàngum alxuraan mi di benn ponk bu am solo ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha yi ngeen koy taxaw wàccuwaayu alxuraan ji ak ndigal li ak yëpp kàddu yooyu barkeeloo rek bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Abdoulahi ñu ngi lay nuyu di jiital sunu bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan sunu borom gën ko fa
yàggal tam ànd ak wér di nuyu itam mboolem ñi bàyyi xel rek liggéey bi di leen jaajëfal ci taxawaay bi ni nga ko waxee rek lii day ndigal loo xam ne dafa bàyyi koo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi seet lépp luy jëriñ ab jullit di jëriñ taalibe Sëriñ Tuubaa mu leen koy joxoñ nga xam ne day toppandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy ko ci dem waxoon ne amul lenn loo xam ne gis naa ne aw jiwa nga fa loolu la tegtal naa leen waaye gisuma lenn loo xam ne aw aye nga ca lu dul ne wax naa leen ngeen sori ko kon Sëriñ Mountakha looloo tax yéeneem ju rëy jooju bëggam googu bëgg Sëriñ Tuubaa bëggam googu bëgg sunu yonent bi moo tax waxtu ne muy xeet xool luy jëriñ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daal di jël ay ajjumay Tuubaa ci ni mu ko jëlee ci ndigal yi mu ci joxe ci jàngum alquran sikrullahi jàngum xasaayid nga gis ko nii nga ko gis rek mu yëpp xëy si boobaak léegi kenn ku si nekk fa nga sa war a féete rek yaa nga sa di def li nga saman ndax mën ngaa dikkaat tuuti rek ci yow say jàngat ñeel jublu gi ak yéene ji nga xam ne ni Cheikh Mouhamadul Mountakha yéene na ko jàmm mboolem jullit yi rawatina taalibe Cheikh Khadim yi ba tax muy digle lu mel nii. xam nga sëñ Abdoulaye daa am lu mu waxoon yàlla na ko yàlla fay dana woon fépp foo gis lu baax nekk fa dañ fay def lu baax waaye fépp foo xamee ne defuñu fa lu neex yàlla bu fa jàmm njëkkee du fa mujj ñoom xam guñ xam ne suñu borom waxtu wu nekk mi ngi ànd ak jaamam yi si yërmandeem lay sabab nag yërmandoo jee di wàcc ñoom dañ koo xam te loolu dasaa bokk tuub delluwaat ci yàlla dasaa bokk sarxe dasaa bokk di jàng alquran dasaa bokk di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dasaa bokk kenn ku ne la nga ëmbal sa morom ci lu dul noonu nga bàyyi ko te xol yëpp ñu fóot ko ba mu set daal di si dugal suñu borom moo tax waxtu wu nekk rek sëñ bi di ñu wax ne buñ maanaam waruñu see jóg benn yoon waruñoo jóg ci alquran benn yoon waaye nag day rawati nag su fekkente ne bi si ajjuma yu teddee nii doom daf ñu koo digal loola kon xam na moom la mu say xëcc sa mbiru baatinam waaye mbiru saxeer su rek xam nañ lim ñuy jëriñ ci xol yu sell yi ñu say amee waaye nekk gi ñu nekk ci ndigalam loolu nga xam ne moo dox suñu digganteeg moom ndax suñu digganteeg sëriñ bi weesul moom moo ñu digal ñun ñu koy jëfee te gis nañ ne mboolem lu mu mës a digal rek lu ñu amal njëriñ la dañuy jàpp ne nam daan diglee te faral nañ koy def saabu nawet bi jege si fu nekkal Sëriñ Tuubaa digle ay ndigal yoo xam ne day jëm ci am njàng wala ay tuub wala sàkk sarax daa mel na xëy na yooyu mën naa bokk sa yooyu waaye bu dul loolu yi rek moom gannaaw moo ko digle rek dañuy xam ne njëriñ dong la làmboo loolu daal lañ ci jàngat waaw fi ñuy jeexale mooy ay ndénkaane ak i soññe ñeel mbokki taalibe yi nga xam ne ni dañuy faral di teew ci bërëb yu tedd yi rawatina nag ci njàngum alxuraan mi ak lépp lu aju ci ndigal li waaw xam nga alxuraan dafa wax ne wa man yu'azzim hurumaatillahi fa huwa xayrun lahu wa inda rabbihi la tateg nee na ku warmaal li yàlla warmaal moo gën ci yow bërëb bii nag daa bëri warma ndax fi la Seexul Xadim nekk fi la jumaam ji nekk fi la ñuy jànge xasidaam yi fi la itam alquran yi ñu ko fi yëkkati Baay Faal yaa ngi nii di yëkkati pour yàlla wi gaa yu baax yëpp a ngi fi te dañoo wax ne fépp bu ñuy jàngee alquran ak dafa tudd yàlla jinne yi dañ fay ñëw ñu gëm yàlla ci jinne yi ak malaaka yi kon bërëb la bu laaj warma kon lépp luy gën a tax rek mu sell te jëf moom rëy gaag néew ga donte am na sa solo waaye dafa am loo xam ne moo si ëppati solo mooy sellal gi te sellal gi mooy def ngir yàlla ak itam nag pas-pas di xolal yéene nga xam ne booy toog di taal tàmbali liggéey bi nga fas ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga fas ci jëfe ndigal la Sëriñ Muntaxaa wax nga fas ci itam ñaanal xéewal boo xam ne yàlla da koy sotti ci réew mi waaye def jàmm ci àdduna bi defal jàmm waa réew mi yëpp may ñu nawet boo xam ne lañ sa bëgg lépp lañ ko mën a am te du ànd ak benn lor yooyu yëpp daal moom ay dénkaan la maa ko jëlee sama bopp daal bi yëpp waaw. ngeen nekk ci ndigal li di taxaw lépp lu jëm ci kuréel yi liggéey bi nu mu tënkoo ak lépp loo ciy leeral rek ak soññe yi bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di siyaare waaye ko fekkee ndigal li moom bi ci jotee mu jaar ci sëñ Yuusu di jëwriñ daara ji ñun ñi nga xam ne ñoo yor ci taxaw kuréel yi ànd nañ ko tënku ko ànd ko itam ak kuréel yi ni ci biir dëkk bi yëpp moo xam ahlu xasida njabootu sëñ Amsa wala muqaddamatu xidma jumaa ji wala ñëpp rek ñu àndandoo bu dee fii nag muy mbaar mi nga xam ne moo jàkkaarloo buntu kër Sëñ Fallu lenn ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah yi ñoo fi nekk ak yenn ci kuréel yi nga xam ne itam ñu ngi bàyyi ko ci ahlu xasida yi nga xam ne ñoo ànd si Amsa nga xam ne ñoom am na ci seen kuréel yu ñëw fii naka noonu itam am na kuréel yoo xam ne ci Hizbut Tarqiyyah lañ bokk dem nañ ci fii nga xam ne fa la Sëñ Amsa nekk ci Sëñ Abdulaat jàng boo demee résidence it mooy kër Sëñ Tuubaa yi am na kuréel yoo xam ne ñoo fa nekk ak Sëñ Muntaxa xalifa général des mourides na fi yàgg te wér
loolu itam bi ñu xëyee ci juróom-ñetti waxtu muy 8 heures tàmbale nañu durus bi diggante alquran ak jiwaani ak xasida yi biñ demee ba 10 heures nag niñ ko digle woon ci la njàngum yëkkati bi tàmbali nga xam ne barab yi nga xam ne yëpp kon moo wër jumaa ji kuréel yi ci waxtu boobu lañ tàmbali ci tënk daal liggéey bi noonu la demee boobu ba léegi itam mu ngi wéy kuréel bu nekk xasida yi ngay jàng ak daaj yi ngay jàng wuute na ak sa morom bi muy jàng loolu itam ñu ngi ci jublu ngir ñu jàng xasida yu xaw a takku ak daaj yu xaw a yaatu. benn soññ rek jëmale ko ci mbokki taalibe yi teew kuréelkat yi rawatina itam ci ajuma bi di ñëw ñu xam ne itam ni la war a demee incha allah. waaw soññ bi daal weesuwul fonk ndigal li rek ndax sab sëriñ moom la mu xam ak lam la bëggal ak la mu gis ginnaaw yow mënoo koo gis la ëpp solo mooy bu joxoñee bul xool xat-xat bul xool yitte bul xool jamono waaye da ngay xam ne jëfe ndigal yi sa njëriñ ci la nekk loolu kon dongo yëpp xamee ko noonu bu ne woon at mi yëpp ajuma ju ne nañ ko dundal it ñëpp dañoo war a jekk ci dundal ajuma ju nekk yàlla def tawféex nag yoonu murit kuréel xasida yi moom bari nañ fi jàngkatu xasida yi bari nañ fi juruskat yi bari nañ fi kon yaakaar naa ne dundal bis bi moom du doon lu jafe la ci des rek mooy am pas-pasu ni ko sëñ bi bëggee ak waxtu yu mu génnee ñu fexe ba lenn seen ñu def ko ni nga xam noonu la ko diglee. وكثرا خيرات هذا البلد ورزقه ولتكفه عن نكدي ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل فتن والتقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل ذي جحود والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبيضان وشر ما في الأرض طرا والسماء من ظاهر وباطن maa ngi lay delloo siyaare tey ñaan yàlla nañ yàgg siyaarante te kilifa gu baax gi nga xam ne moo ñu digal lii yàlla digle yonent bi digle ko sëñ Tuubaa digle ko yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér mu yàgg nu ko digal ñu yàgg koo def man nag sant laay def bay fekk ci bis bi ma fekkee bis bi ci jotaay bi ma toog dend ak ñu baax ñii Sëriñ Abdul Xaadir Bousso moom sëñ Abdul Mutalib Bousso ak sëriñ Abdul Ahad Mbacke mii di doomi sëriñ Abdul Karim tawab Alaaji Mouhamadou Fadal Ba sëriñ Abdul Karim mu mag ma nga xam ne moom lañ tuddee sëriñ Abdul Karim mii ci bis bu tedd bii ci barab bu tedd bii ci ndigal lu baax lii ma toog fi yàlla baaxee ma toog ak ñii nii di ko def loolu maa ngi ci sant yàlla waaw ci ndigalal sëñ Modou Xam maanaam ndigal lu rotee ci sëriñ Muntaxa mii sëriñ Touba jëm si ci sëriñ Mouhamadou Xabbaan moom Alaaji Mouhamadou Fadal Mbacke loolu lay sant yàlla la ma cay dolli nag mooy est-ce que sëriñ Touba lii sëriñ Touba daal sëriñ Touba moom la yàlla faral alhamdulilah bi ñu yàlla defee ñu farak ki yàlla faral bis bii dañ ko daa woote wuñ sax genn wàll ga te tey la gën a bëgg tey la gën a def lépp maa ngi jokkoo léegi si Abdou Fatah muy yéem a ko def lépp bëgg kenn ku ne mu di la ca jéem a jox as kii mën na ko kenn defu ci dara sëñ Touba la yàlla nangul ku yàlla nangul nag sëñ bi dafa neex a liggéeyal loolu rek laa doon wax maa ngi siyaaru ku baax ki loolu tey ñaan yàlla na fi yàgg te ànd ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh xam naa day sant gërëm وبالتجرع وكفر اللعب إننا وإن تجرأنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا ولا تواخذنا بكثرة الفضول في ظاهر وباطن وبالقفول وكن معيذنا من الوباء وكل نازل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء واجذب قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه الناصح وصليا أزكى صلاة daal woote bi mel na ni li ëpp ci daaray alxuraan yi wuyu si nañ ko fii ci jumaay ji
عليه والآل بأفضل mu سلام kawe njort sax te وصحبه teewul nag foo dem ci ومسكني penc قط yi يا jàng ko سلام jàkk am fu jumaa am وزكي ña nga نفسي fa ne di ko jàng وزدني ndax li ñu علما waxoon ne dañuy tëj jumaa ji ndax يكشف في ajjuma الدارين ji moo tax عني ñu هما jël yokk yi dañoo jël وطهر mag ñi rek andi قلبي ko fii وزدني ma ñooy ñëw حياة rek dañoo fees fii ba وأحيني في ba طاعة jaaxal nit ñi يا waaye fi ne foo dem ربي jàkka yëpp ak jumaa واجعل yëpp na nga fees يميني dal nga fay toog di كسحاب jàng في ndigal si daal la mu ko سخاء bëggoon ميمونة defe nañ ko في lool شدة kon nag li ci sëñ وفي bi yéene رخاء yàlla يا na ko الله suñu يا borom def lépp وهاب yàlla يا أعلى mooy jàmm réew mi رفيق jàmm jullit yëpp ak بيسلكن jullit mën na ci اليوم أنفع ak xéwal طريق ak بحرمة barkeel المشفع المقرب fas ci tam magal gi والآل suñu boole والصحب suñu وشهر magal gi ñu رجب jëm suñu borom جد لي yegale ko jàmm بالتقديم ñu yegale ko jàmm defe والتصديق ko ni ko sëñ bi بحرمة bëgg am ci المقدم ngërëmu sëñ bi الصديق lépp suñu وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق organisation beeg lépp ak ni وليهب ngeen ko tënkoon ni سعادة ko doon dégg ci communication الدارين bi بحق nit ñi wuy si nañ عثمان tey jii أخي rawatina jànkati alxuraan yi liggéey النورين bi loolu ñu ci mën a ثم tënkal tey bismillah. بحرمة إمامنا بسم الله الرحمن علي الرحيم. هب لي في الدارين صيتا يعتلي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا قبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى الصحب جمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا رب وما يسوره من ملك فوق السماء وجاه كل ذي هدى من صالح أو مرشد أو عابد أو ناصح وجاه كل من إليك ينسب هب لي ما منك جميعا أطلب والتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيذ فلتجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما وكل ما عنك يعوق يا بديع فلتفرقا بيني وبينه سريع أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك عازما على أن أحسنا أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك ak ñoo xam ne nag li seen liggéey mooy tàqale góor ñi ak jigéen ñi ndax tey ajjuma la naka jekk liggéey daayira Moukhaddamatoul Khidma ajjuma dafay ràññ ci fajar gi ñu xëy bale jumaa ji lal tàpp yi def ci lu neex midi et demi ñëw taxaw ci bunt yi ngir jubbanti sappe yi xajjale góor ñi ak jigéen ñi loolu kon moom lañu wéyal nii tey nga xam ne bis la boo xam ne bis spécial gis nga jumaa ji ni mu teelee fees te midi jotagut kon jaadu nañu teel a xajjale góor ñi ak jigéen ñi ba doo julli ci penk bi gis jigéen ci sa kanam wala jigéen ci sa ginnaaw loolu moom beneen bi muy ñam yi nga xam ne ñu ngi koy andi ñu fexe ba organiser ko ba couloir yi yokk bi ci lay nekk li ñu xam ne mooy jëmmi yaxub jumaa ju mag ji nag moom foofu moom dañuy bañ ñam dugg foofu moom toog jàng alxuraan ak julli rek lay doon loolu daal boo ko dee xool mooy liggéey bi nga xam ne daal Moukhaddamatoul Khidma ñu ngi koy def ci suba ba léegi ngir fas yéene daal li sëriñ bi digle diir bi mu waxoon ne ci lay tàmbali ba diir bi mu waxoon na ci lay yam ku ñëw da nga mën a teewlu ànd ak dal ba mën koo def ko sëriñ bi xëy na mën nañ ne kon ni ngeen ko organisé mbokki taalibe yi wuyu si tey gis ngeen lu kawe njort ci jëfe ndigalu nga xam ne ni sëriñ bi joxe na ko waaye jaarale ko ci Moukhaddamatoul Khidma ngir wakkar jumaa ji waaw mën nañu wax ne daanaka 70% yi moom réussir nañ ko ci nos bi ndax gisaguñ benn rëq-rëq boo xam ne mën nañ koo constaté ci loo xam ne ay foodaa la wala ak nit ñi ñàkk dal la nit ñi neex nañoo jubbanti ngir mën a jëfe ndigal gis nga diir bi ko sëriñ bi wax ni mu gàtte waaye tamit yéen tamit lu mel ne communication bi al Mouridiya ak lu mel ne Touba TV ak télévision yi ngeen lëkkalool communication bi tax na it ak plateau yi nga xam ne organisé nañ ko mel na ne nit ñi déglu nañ ko tax na ñu yomb jubbanti diir bi li mu gàtte it sa ngam daayira Moukhaddamatoul Khidma it maanaam tàmm na organisé te làggi na ci maanaam tàmm na ko loolu it day yomb ci moom
ba dañuy daal di mobiliser membre yi nga xam ne ñoo ko war a def ngir ñu def li ci am solo rek mooy sëriñ bi li mu bëgg moo ko xam maanaam li tax mu digle ko moo ko xam maanaam ñun jëfee lañ am te bu ñu ko jëfee suñ njariñ la njariñul Sénégal la njariñul àddina bi la kon nag muy ñu mu xadimul xidma ci Hizbut Tarqiyyah wala ku mën a doon ay soldats yi Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne defuñu lenn lu dul toog fi ngir déglu ndigal ci ki fi nekkal sëriñ ngir ñu taxamti ko gaaw mën a jëfe ndigal loolu ngir mu jariñ loolu nag yàlla nañu yàlla dimbale ba ñu matale ko ba jant bi so ba fi ko sëriñ bi yamalee insha allahu rabbi ñu ngi leen di sant di leen gërëm wa kulli ta'irin wa kulli maashi wa kulli xaamilin wa kulli faashi wa kulli xaasidin wa kulli shaani wa kulli jabbaarin wa kulli jaani ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وشر ذي القرب وشر الناء والحر والبرد وشر الماء وسودني وأيدني أبد وطهر القلب وصحح الجسد yéen a ngi kër sëñ Abdou Lahad benn ci bërëb yi ñuy dundalee ndigal li ànd ak waa kër sëriñ Amsatu Mbàkke ak mboolem kuréel yi nga xam ne nii fii la ñu nar a yëngoo noo ngeen ko organisé fii tey bismillah bismillah inna walillah ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki julli nuyu mbokki taalibe yi am na ci lool jotaay bu tedd bii nga xam ne Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko wér moo ko woote tey jii tàmbali ko ci su tey jii mu mel na jotaay la boo xam ne nag li jëm ci wàllu alxuraan ak xasida ak sikar la waaye li jëm ci wàllu xasida yi suñu am sunu Mbàkke am sunu soin bu di ko defee fii ci kër Sëñ Abdou Lahad waaye mel defee gi ñu ko fay defee it moom mbooloo mépp ñoo ko ànd moo xam ñu nekk ci historique yi nekk ci biir baar Sëñ Fallu wala ñu nekk ci mboolem kër yi wër ci Sëñ Tuubaa gi yëpp ñu am sunu noonu la ko ànd nag ñoom ndax démb rek def na visite ci mboolem barab yi nga xam ne ñu ngi fay def njàng mii nga xam ne moom la ñu wàcc tey kon nag loola di jéego boo xam ne bu am solo la ñun nag sunu taxawaay fii mooy kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a barkeelu yéen ci biir dëkk bi foofu ñu ko joxee ndigal day mel ne kuréel yooyu yëpp ñu ngi leen waajal ci diggante ñetti barab yii muy barab Sëñ Fallu ak fii ñu nekk ak Sëñ Abdoulaye borom dër bi ak diggante Kër Sall ak Sëñ Jamata su ko defee noonu lañ séddalee kuréel yi yéen ci dëkk bi yëpp nag su ko defee fenn fu ne ñu xool li ko fa war a nekk yóbbu ko fa ñu loolu liggéey bi fii nag bañ xëyee ba léegi dañoo séddale njàng mi ci bés bu mooy muqaddimat su ko defee kuréel yi nga xam ne ñoo fi war a jàng dañ koy séddoo kuréel bu toog boo barkeeloo tuuti rek jox sa moromu barkeelu su ko defee noonu lañ ko yiwee na la fii tey ci wàllu bis bi dama ba jàmbale ci suba ba léegi demeen loolu la ñuy wéel nag ba bañu julli àjjuma incha allah bu ñu noddee nag dañuy arrêté lépp su ko defee bu dee bu julli ba noppi danañu wéeraat ba waxtu bi nga xam ne la sëñ bi joxe ndigal fii ñu war a yeewee noonu daal mooy programme bi nga xam ne moom la ñu waajee fii léegi di ñëw itam ci ndigal li la xanaa looy soññ mbokki taalibe rek ngir ñu mën ko wàññi incha allah waaw day mel ne ndigal li sax xëy na yéex bu mu yéex a tàbbi ci ñu bëree bëri moo tax wàccaay yi waaye nag comme def nañ ko tey war ko defal ajuma ji di ñëw ñu ngi soññi mbokki taalibe yëpp rek ak fu ñu mën a nekk li ko sëñ bi waxee ñenn fañ nañ ñu defee ko fa waaye ñun ñu ne ci biir dëkk bi it nan gën a farlu bu baax ndax ndigal lu Cheikh mën na tax a joxe ñu ko ajumay Touba waa Touba war nañ cee tas sot kon nag ñëpp war nañoo ñëw ndax yëf yi sëñ bi yombal na ko ci mën a sikkar nan nay sikkar ki nga xam ne day mën a yëg xasida di yëg xasida ci may alxuraan di jàng alxuraan loolu ko sëñ bi sa daanee kon nag saa bu ndigal jibatee daal noo ngi tuub ci soññi ñooy soññi suñu mbokki taalibe waaye daal li war mooy kenn waru def dara li ñu sax mu taxaa matut loolu mooy li ñu war a def kon loolu ñu ciy soññee baax a baax taw yi nag rawatina kuréel yi moom bari waaye boo xam ne fii rek li fi naroon na jàng ci ay kuréel kenn xamu nu mu toll waaye nag xam nañ ne ñëpp mënuñu fay jàng kon loolu ñoo ngi koy dugal mbokk taalibe bi bu baax a baax xam ne daal suñu yéene mooy ñëpp jàng waaye nag li fi xaj rek moo fi mën a jàng ñu ngi leen di sant bu baax a baax leen gërëm jërëjëf mbokk yi ba tey ñu ngi ànd ak yéen rek ci ajjumaay Touba ñoo ngi fii nag ci biir kër Serigne Touba gi xam ngeen ne fii ñu nekk jàngkatu rajo si ñoom lañ fi féetale at mu jot ñu fiy def liggéey bu am solo ci taxawaayu Serigne Abdou Lahad Koundoul Serigne Abdou Lahad kon mel na ni fekkaat na leen tey jii ngeen di taxawu liggéey bu am solo bi loolu ñu ci mën a tënkal fii ci biir kër Serigne Touba gi. waaw alhamdulilah ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool taal bu wér comme liggéey bi comme ni ñu ko annoncé rek comme ñu nekk ci yaatal liggéey bi rek wax jàng ko xam ne kenn ku ci nekk buñ la yóbboo fenn rek xam ne rajatkat yi ñu ber leen fii ci biir kër yi pour jël seen daal ci kër ci loxo pour ñu ko taxawu taxawaay bi nag
di sëriñ bi joxee ndigal kalimatu haqq bi buñ daanee leen ci dikkate rek lañ commencé ubbee at mu jot xam nga mat la bu foofu lañu ubbee liggéey at mu jot dañ noonu lañ koy def nii na lañ koy yendoo ba ngoon ku jàng ba noppi rek jox sa morom jàngeen boo xam ne comme ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ koy defee waaw lépp ñu teg ko daal ci tawfeex joo xamante ni mooy ni ko sëriñ bi bëggee rek waaw kon bii noonu la ko sëriñ bi defee fi ñu am sëriñ sëriñ bu ñu baax bi xool liggéey bi ànd ko ñun bu baax a baax di ko rafetlu bu baax a baax a baax. bu doon xay ba suba ak léegi ñaata jàngkat ñoo fi jot a jaar lan ngay tënk. waaw li ñu jaar bu ci jàngkat nag xam naa ni war naa mat ko juróom-ñetti jàngkat waaw ci Bamba Ndiaye mii xam naa juróom-ñetti jàngkat ci lay tolloogoon xam naa fii ba 18 heures dinañ mën a yóbbu lu bëri bëri ndax jàng nañ ci parce que mel na nu bàyyi xadim parce que foofu tey ni jàng nañ ko fi jàng nañ ko xam ne waxaana xaqan jàng nañ ci Ahmadou Mouhniyane jàng nañ fi yaa tey di jàng nañ fi xam ne comme cadre waaw mabaatuma bis fay fi roxatir loolu daare ni comme ko dañ ci astaghfirullah bi képp koy jàng rek boo ñaan danga koy ñaane waaw ba noppi nag ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg ko am ci wér ajuma ji ñëw it ñu doon ko fas yéene dundale xam naa kàddu yi ngay tëjee ay soññe lay doon waaw comme ndigalu sëriñ bi rek ñu ko bëggee daal ñu ko sëriñ bëggee lañ koy defee war nañ ko yéene daal bu heure bu nu ko sëriñ bi soññee nga ànd ko moom ko bëggee ak yu ma gën ñëw di ci war mboolem jànkate xam ne yëpp comme ni ñu ko àndee rek noonu ñu ko àndee wàlle ñu ko sëriñ bi bëggee noonu lay amee incha allah war nañ ko yéene ànd yéen ngi rafetlu liggéey bu baax a baax ngi rafetlu liggéey bu baax a baax ci jàmm bi jànkate xam ne dañoo xam dal bi waxtu bu sëriñ bi joxe leen digal ci xam ne yi rek ñun ñëpp képp ku ci xëy rek ci ngay jaww وللذي لها لخير ركنا ولتجعلنها ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء ورزقها اجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي وليجد فيه بعلم ينفع ahlu café tey yéen a ngi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha ni ngeen koy defee ci bépp liggéey ngir séddale café gi liggéey bi ngeen ko tàmbalee ak léegi ak lépp loo ciy tënk tey ci organisation bi bisimilah. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di santaat Sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye tam di sant kilifa yëpp di rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci kër Sëñ Touba gi ànd ko soxna Maam Issa Mbacké ahlu café tey nag fédération ahlu café international ñoo fi daje mooy fédération bi nga xam ne moo ëmb mboolem daayira ahlu café yëpp composé kenn ku ne yabal ay élément ñu ñëw fii fas yéene taxaw ci liggéey bi taxawu li nga xam ne mooy café gi waaye bernde yi nga xam ne moo ànd ak collation bi ñu ànd ko waa Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne ñoom lañ ko yàgg àndal muy côté bi nga xam ne ñoo féete ci wàllum collation bi ak sëñ Moussa Thiam ak sëñ Ismaïla ñu bokk liggéey bi di ko defee niñ ko daan defee te mooy bisu xasida bi bu ñëwee ñu wër dëkk bi mboolem lu liggéey bi laaj ci ay taxaw yoo xam ne dañ ko war a taxaw rek ñu def ko bu ñu ñëwee tam lu mu laaj ñu def ko ci daal. bu doon xayma tey suba ak léegi li ngeen jot a def ci café ay mbana ay bërigo ñaata ngay xayma ci gàttal. waaw kay bu ko defee ci suba ak léegi comme wàcceegul nañ ñaari saako suukar mën nañoo xayma juróom-ñetti mbana jàllagul na daal yoo xam ne ci ndékki li lañ ko def d'ailleurs des na benn séance boo xam ne ñoo ngi ko war a dóor ak bu ngoonee aussi beneen boo xam ne danañ ko jàllale gàtt daal jàpp nañ ne bu ngoonee moom danañ def 18 mbana moom danañ ko def moom. ajuma ji di ñëwit incha allah bokk ci ndigal li noo leen koy waajale ci ay soññe. comme niñ ko daan waajale d'habitude rek soññi mbokki taalibe yëpp mboolem waa ahlu café fekk fépp foo xam ne membre ahlu café nga fa ñu koy wax ne bisu tay bi ab tàmbale la rek mais yegale bi mooy ajuma bii di ñëw te moom mooy bis bu mag bi kon tay mooy misaal bi incha allah rab bis bi di ñëw nag moom mooy liggéey bi ñu waajal ko bu baax a baax a baax luñ def tay rek incha allah rab bi ajuma bii di ñëw dañoo bëgg a def ñaaram ci kàttanu yàlla. collation rafraîchissement ngeen nekk tey ci digg liggéey bi muy ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ni ngeen koy taxaw fépp rek tey liggéey bi tey nu mu organisé woo ak loo ci mën a tënk. jërëjëf nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen télévision di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak comme ni ko ñëpp defee rek ñëpp bëgg seen ci ndigal li nga xam ne bëgg ci kontaan ci lool nga xam ne dimbali àddina bi yëpp la ci ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe ñu koy jëfee lu nekk taalibe yi nekk ñëw ci ak mbégte saa su ne di ko defee ci sarxe itam kenn ku nekk xam ne
lépp lu sëriñ digle saa su ne ñu koy jiitu te itam ñu jox la li nga xam ne mooy programme ak organigramme yi waaye itam desut ci benn secteur bi nga xam ne secteur collation tey ji nga xam ne bi ñu xëyee lépp loo xam ne dafa aju ci ndékki ngir taalib yi nga xam ne ñoom ñooy teew ci barab tedd bi di jëfe ndigalal sëriñ bi taxawu na leen ci côté ndékki ci lépp loo xam ne lu mu laajoon la ci côté dem fi ñuy waxee ne actuellement ñu ngi defar li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu collation bi ci wàllu jus ak ci aju yëpp ay ataaya ak ànd ko wàllu café nga xam ne ngir bégal nit ñi nga xam ne ñooy ñëw di teewal على محمد وسيلتي لك وليهب حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة وليجد بكل ما طلبت بذي القصيدة كما التمست رب إنك قلت وقولك الحق ووعدك الصدق فإني قريب نجيب دعوة الداعي إذا دعاني فقد دعوتك فأجب دعوتي كما وعدت فإنك لا تخلف الميعاد فأعطني كل ما سألتك في هذه القصيدة وأعذني من كل ما استعذت بك منه فيها بجاه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين fekk la fi tey ci kër sëñ Saliou Fawzeyni ngeen àndandoo yéen ñëpp rek ngir jëfe ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ni ngeen koy defee saa su ndigal tàbbee liggéey bi tey fii ci kër sëñ Saliou naka ngeen ko nosee ba muy wéy alhamdulilah rabbil alamin رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين رب نجني من القوم الظالمين takku mboolem bayre boo xamante ni yaa ngi sosoo ci kër Saliou di fa jëm si muy saalihaat yeeg F3S ak yëpp ak di jàmbaari xel comme ñëpp dajaloo nañ def lu mel saare fédération ngir kër gi moo lay teel diggante démb ci bi mu accès rek am muy moom dara di dem ci moom bi mu accès rek ci lañuy waxtaan démb ca ngoon tënk lañuy tënk ba man cee taxaw xew ni ngi seen loolu mooy suñu tàmbali ci bis bi bu dee ci wàllu dongay tër bi yi ak ñoom mooy fédération ma lay wax it léegi kuréel boo ngay dégg lépp sélection la ànd nañ bis bi ci ni ko sëñ bi bëggee woon muy jamaaha boole jëm yi ak benn ba mu doon di xàccandoo di dóorandoo loolu nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax ajuma ji di ñëw it dañ ko fas yéene wéyalaat xam naa li ngay tëj ay soññe rek jëmale ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo daje tey fii kër sëñ Saliou waaw ajuma bii dañ ko fas yéene dundale comme nii ndax murid moom du wàcc buñ ko doon ba suba ñu sëñ bi ne waat suba fii ba màggal Touba saa su noonu bis dañ fas yéene bis set ñu fexe ba taxaw lu mel nii ndax sëñ Touba yoon lépp dañuy daw jëm ci moom rek kon ñu ngi soññi murid yëpp xam ne daal am murid moom lay yëkkee mooy toujours na yóotu ndigal jant bu fenk bu nekk daal saa su gisee ni liggéey na sëñ Touba rek moom na xam ne bisam boobu moom tawfeex la joxam ci ni mën a def àddina mën a def àllaaxiram kon ñu ngi soññi bis bépp di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu téwér ba yéeneem ak mébétam lépp ci ñu ànd koom ci ñaanal sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou suñu moom gudd aw fan ak wér kéram di ñaan ànd bi nga xam ne moom lañu suñu boole it mooy yàlla nañu ko téyel boppam ndax lépp mooy mooma ku gis bis bii ni mu demee xam ne ndimbalul sëriñ bi la ndax la ñu sëñ Béthio daan wax naan ndigal du xat ta du bette loolee moo feeñaat tey fii ndax ku ne xam ne ne bis bi jàppuñu ko ci bis bu dellu si waaye ku gis li ñu fi def tey xam ne sëriñ bee ko fi def waaye du ñun ndax koo xam ne nii boo tëddee moo la tëral boo jugee di dox moo la doxloo kon la nekk say poos moo ko moom kon tey koppar yi ñu am nañu ko jël jëfal ko sëriñ bi te xam ne bisub tey bi bu dellu see am na lu ëpp solo lu ñu war a defaat muy war nañoo dajale mboolem fondation yi sëriñ bi dogal ñu bootu ci kër sëriñ Saliou yëpp ci fii ci biir kër gi maanaam képp kuy wuyoo sëriñ bi ajjuma jii di ñëw fii lañ lay dajale barke borom Touba kon mbokk yi jërë ngeen jëf nin ko ànde woon ak yéen ci suba ak léegi fukki waxtu jotee ci suba gi ci njàngum xasaayid mi di kuréel yi
ci ay bërëb yu fasantikoo noonu ngeen ko gisee dem nañ ci bâche bi nekk buntu kër Serigne Fallou ci biir fi nga xam ne moo di résidence Khadim Rasoul kuréel yaa ngi fi waaye rajaskat yi ñu ngi fi biir kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké ñi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Amsatou ak mboolem kuréel yéen leen booleel ñoo nga fa dugg nañ kër Serigne Saliou foofa itam ndongoy Serigne Saliou yi ànd ak waa fondation Soppey Serigne Saliou ñoo nga fa waaye fi nga xam ne moo di biir jumaa yi itam jànkatu alxuraan yi ñoo fa féete kon mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne ni ko Serigne bi bëggee woon daal jàpp nañu ne kon mën nañu ne murit yi ñëw nañu waaye jëfe nañ ko itam nu kawe njortu ci suba gi gannaaw julleek ajuma gi nag xam naa li des ci suñ diggante ak julli ajuma ay simili yu néew la dañuy taxaw julli xewlu daal di gont ba 18h ngoon gi nag dinañ ànd ak yéen ci yeneen bërëb yu fasantikoo lu ci mel ni Daaru Xuddoos lu ci mel ni mbaarum Daaru Xuddoos ak yeneen bërëb yoo xam ne ni daal ndigal li ñu ngi koy wéyal waaye dinañ xamal itam ne mbooleem penc moo xam ne nii dafa nekk fii ci Touba noonu la ñuy dundalee ndigal li ci jàkka yi ak jumaa yi waaye biti Touba itam fu mel ni Ndakaaru ca Masalikul Jinaan bitim réew itam noonu la ko mbokki taalibe yi di dundale ngir tàbbi ci ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci fàttali nekk ajjumaay Touba bu njëkk bi tey ñu tàmbalee ko zikru la jàng alxuraan ak xasaayid waaye dundal ajuma gi suñu pare nag door ko wéyal di ko ci fasal rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi fiy jëwriñu Xaadim Rasul mu yàgg fi loolu te wér. alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani wa qaadani ilayhi bittahalli min ba'di ma hadhaba bittaxalli wa jarrani fihi ila al-ulumi wal fawzi bil amali bil ma'lumi thumma as-salatu bi salamin tabi'a ala alladhi qasdiya an attabi'a